لله جل يدي والقلب ما بدني وسابني فوق ما هند السليتين لراد في البار أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى فكان يعطيني وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد وجهت وجهي لمن ارتيا وبداهيا لوالدي وجهت وجهي لمن ارتيا seen boutique Ndayane Télécom nekk fii ci Tambacounda ci garage Dakar di jaay tous les matériels accessoires et portables Serra ba di Modou Bousso et Moustapha Gueye di jaay en gros et demi gros et détail seen numéro 77 889 99 88 77 178 85 27 seen boutique Ndayane Télécom ñu leen di jaajëfal. وجهت وجهي لمن ارتيا وبداهيا لوالدي وجهت وجهي لمن ارتيا وبداهيا لوالدي وجهت
bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julli di fi teew ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di leen bal xaq te di leen balu xaq di sant sunu borom bu baax ci tawfiixal gim ñu tawfiixal ba ñu dajee fii tey mu mel ne ndaje mu nekk yàgg naa dajee la ay jullit waaye ndaje mi ndaje la mu kawe wala bokk na ci yi gën a kawe ci ndaje yi mooy ndaje boo xam ne dañuy teertu di sargal koo xam ne dafa wattu alxuraan demoon ci joŋante buñ ko tànnoon sun borom jox ko ca ndam kàddu yi nag li ñu ciy jiital mooy
sant sunu borom bu baax waaye sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci tey ñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam bi fii ci dëkk bi te rafetal ko rafetalin woo xam ne kenn ku nekk xam na ne dem na dayoo ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant itam ci turu sunu bunt sunu kilifa sëriñ Mame Balla sëriñ Adama dina wax ci kàddoom léegi di jël cant googu ak ngërëm lépp nag di ko teg ci loxol imam ratib ci taxawaayam bu rafet keroog bi ndigal li wàccee bi ñu yablee bi sëriñ bi yablee ci moom bi ñu demee ñamu yabaloon nam leen teeroo ak nam leen bàyyee xel day wane yitte joo xam ne jox na ko mbir mi mbokk yi nag baax na lool ñu tënk wala ñu leeral aslëf ci tànn gi nga xam ne tànnoon nañ ko sunu mbokkum jullit mii di Serigne Kémane Gaye teewaloon réseau Tamba ci concours bi nga xam ne moo amoon Serigne Bassir Gueye mii ma feggool moo amoon xalaat bi di ab donga daara boo xam ne ni ma ko waxee woon imaam ca daara ja la nekk di jàng ka liggéey ak a bay dundew ñaqam di ko xam ne itam yitteel gu koy alxuraan yitteel moo tax fu mu dégg jàmbaari alxuraan ma nga fa dana dëgg ay yitteem dem fa bu aajee teral mu teral ko looloo ko sóoboon ci mu am xalaatu noonu mu daan def di dem ci marché yi di nga xool ñi nga xam ne mokkaloon nañ alxuraan wala mokkaloon nañ sax aslëf ci alxuraan mu di leen laaj di yëkkati ci ñaqu boppam di leen teral looloo ko sóoboon ci mu gis ne ñi nga xam ne mokkaloon nañ alxuraan te nekk ci marché yi di yaxantu di jaay wala ñuy ouvrier wala lu ñu mën a yëngu mu natt leen ba xam nu ñu def ak alxuraan ndax jugewuñ ca daara ja rek gàddaay téere bi loola ba mu ko defee ci yittey boppam tax mu wër 14 régions yëpp ci tànk boppam ak moyen boppam fu mu dem itam day gëstu laaj kan ngeen xam ci ñi nga xam ne ñooy ay commerçant wala ñi nga xam ne dañuy liggéey ginnaaw bu ñu jugee ci daara ji fu ngeen xam ku ci mokkal alxuraan ñu tegtal ko ñooña kenn ku mu dem ci yow itam dana la nattu ci nattu gi nga xam ne dongay daara yi xam nañ ku mokkal alxuraan niñ koy nattoo ku topp ab liggéeyam xam na ni muy nattoo natt yooyu bi ma agsee Tamba dugg ci marché bi ñu joxoñ ko Serigne Kémane ni ma ko waxee woon imaam itam na yàlla dogale mu daloon ci sëñ Kémane mii mënoon naa dal ci ñeneen ndax xëy na bari na ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan te nekk seenu liggéey waaye suñu borom dogal mu yem ci sëñ Kémane mii ba mu ko nattoo gis ne war naa mën a bokk ci ñiy teewal war naa mën a teewal Tamba ca jongante booba yàlla dogal mu teewal ko fa suñu borom defal ko tawfiix mu def ci liggéey bu am solo ba 14 régions yi ñoom ñëpp kenn ku nekk def ci njàmbaar gu am solo ginnaaw yitte jim ci def mii moom mii dem Dakar CICES ci jàmbaaru boppam jël saal ba jël alal ju bari itam tegal leen ko terale ko alxuraan te defewu ko ci bu ko defee itam mi ngi ko defee rek ci njàmbaaru boppam waaye yitte yi ak safoog alxuraan goo xam ne jullit ñi safoo nañ ko alxuraan jàppale ko ci loolu loolu di liggéey bu am solo ba mu fa teewee itam moom sëñ Kémane bi mu jël ñaareelu toogaay ba ñaareelu toogu boobee mu jël itam mel na ne ñi doon topp tànn gi ñeent ñi nga xam ne ñoo mujjoon ci tànn gi tàqale leen xawoon naa jafe lool yaakaar naa sëñ Kémane mii moo ki nga xam ne moo jël raw gàddu gi di sëñ Mouhamed Fall yaakaar naa li leen tàqale lu néew la ndax moom yaakaar naa 99,9 moom la am ci point loolu ku ko génnee ci téeméer lu néew lay doon sëñ Bachir mii nag moo def loola kon concours bi ñi nga xam ne xëy na doon nañ ko dégg te mu dese woon a leer ci seen bopp concours bi noonu rek la ko tànnee kon ñi ngi sàkku nag ci ñëpp ñu ñaanal ko bu baax ndax ku ne xam na ne yittewoom alxuraan ak bëgg lu baax moo tax mu mën a def loolu kenn ku nekk ci ñun waxtu ni mu seere nga bàyyi say waxtu mën a wër réew mi ci diir bu gàtt boobu ku ne xam na ne taxawal dara organiser dara mu yem ci sa koñ képp wala sa kër képp lu jafe la waaye Sénégal gépp nga dajale leen lam laajte yi teraanga lépp nga def ko loolu ko alxuraan yi teelul doo def loola kon noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan ñëpp ñu ñaanal ko kon imaam loolu moo doon sababu teewaay bi Serigne Kémane mii di seen doom
teewaloon leen fa teewal fa Tamba gépp teewal fa jullit ñëpp bi mu ñëwee itam ndigal li ngeen ci joxe woon loola dong lañ leen doon jéem a wutoo mooy dajale mbooloo mi ànd teeru ko di ko dalal fas ko yéenee taral ngir alxuraan waaye lañ cee def lépp itam ñu di leen ko defal mu mel ne ànd naag ay kilifaam itam ñu jox ko yitte ju mat sëkk sëñ Basiir mii ko gunge itam ba mu taxawalee concours bi ba noppi rek daanaka bu ko sooboon mënoon na caa noppi waaye yitte googu mu yitte wa alxuraan moo tax mboolem ñi nga xam ne ñu jiitu lañ kenn ku nekk fan lay sargale ak fan lay teeroo dem na fa yëkkati ay taraangam jox leen ko loolu yitte wa alxuraan la ab soñña la ci ñun itam bu kilifa yi jëlee kàddu danañ leeral loolu bu baax a baax kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax ci taxawaay bi ku nekk xam na ne yittewoo gi mbooloo meeg mobilisation bi ñu def ak yitte ji ñu ci def kenn ku nekk xam na ne yittewoo nañ ko biñ ñëwee itam fekk fi suñu kilifa yi gis ne niñ ko yittewoo nu raw noonu lañ ko yittewoo ndax teel nañ fee ñëw di ñu bàyyi xel di ñu xaar di yittewoo liggéey bi kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Basiiru bu ko defee mu waaw bu ko defee kàddu yim ci am incha allah mu jokkalante ko sëñ Kéemaan mi ñu barkeelu ci moom ci alxuraan bu noppee itam suñu aadama mii nga xam ne yor na kàddu sëriñ bi mi ngi fi bu noppee ñu jox imaam mu tënkal nu kàddu yi ñaanal nu ñu fas yéenee dem nekkal leen fee ca kër Sëñ Tuubaa ga la nga xam ne moo fa aju ci teraanga ak ya ca aju yëpp ñu jëm leen caa wóotu kon sëñ Basiir bismillah comme ni ñu koy defee rek léegi wala ma balaxa asuddahu bi nekk ci suuratu Yuusuf boobu mooy ban ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيته واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من فاستغاثه الذي من شيعته عدوه فوكزه موسى فخضع عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين ما شاء الله jërëjëf kon gis nga runge gi ma ko laaj noonu waaye fexe na ba génn ci ma sha Allah yàlla na yàlla barkeel kon naa bàyyi imaam yi rek ñu doxal jërëjëf ma sha Allah okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم
جاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور صدق الله العظيم. الله akbar macha allah jërëjëf. ok jazakallahu xayran sëñ Kéemaan xool yëpp seddati na kon xam naa dañuy jébbal kàddu gi rek imam bu ko defee insha allahu li des ci kàddu yi mu tënk ko bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi jël kàddu ci turu Thierno Souleymane Agne imam ratib de Tambacounda di yeggali kàddoom ak nuyoom ci xalifa bi nga xam ne mooy maam Balla Mbàkke mi toogal fii sëñ Muntaka Mbàkke fii ci Tambacounda tamit toogal fi sëñ Ahmadou Bamba ak bépp koo xam ne day wuyoo taalibe murid bu nekk ci àddina bi waxuma la Tamba ñëpp dugal naa la si nuyoo imam ratib Thierno Souleymane Agne di santaat yàlla ci bés bi ñu yàlla boole tey te yàlla may ñu ko muy alquran te mu jóge si ki nga xam ne concours bi nga xam ne ñu bëree ko bëggoon te yàlla may ko mu jël si deuxième te nekk Tambacounda nekk murid indi ko di ko sante imam Thierno Souleymane Agne ñu ngi lay sante yàlla di ko sante bépp taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke li ma bëgg a wax na wax na ko li ma bëgg a wax moom ki jàng léegi wax na ko maanaam bëri nañuy dégg xidaab mbaa di dégg alxuraan yëngal bopp te dégguñu ci dara xanaa neexaay bi rek ngeen baal ma ci wax bi ndax ku jël mbalax wala ndeer ngeen baal ma ci kàddu gi ndax pour mu leer rek ku jël mbalax wala ndeer wala laabaan wala tungel wala tama nga tëgg ko ponk lu mu góor jël sagar takk ci yëngal bopp daa am lu mu dégg si dëgg bi galang daa am kon tim ñiy jàng alxuraan laa bëgg a wax boo demee ba yëngal bopp ba jooy mbaa jël saay xadaay di ko joxe ba moom fi mu jaar li ngeen wax ba yegg ba fii kon daa am li mu yaakaaroon ci alxuraan kon daa am ay déggin fa laa bëgg a waxee mais loolu ndax kum bett ñun bettuñu ndax fekke wuñ mais dégg nañ turoon Thierno Souleymane dem na Touba li ko fa yóbbu mooy dugg xalwa mu dugg xalwa génn ñu woon ko seen Touba moo xam fas la demee moo xam tànk la demee ba Touba mu yegg rang fa lu ëpp ñu ne 15 jours gisul sëñ bi am ko génn ne ko yow xanaa mënoo alxuraan mun loolu la ma yàlla mun loo ñoo koy jàngal alxuraan mu jàng saar bu ñuy wax arrahman ñu bëri la ñuy wax ñu bëri la ñuy dee def jàng rek mais man dem naa ba yegg arrahmaanu bi ndax ki ma ko wax la bi mu jàngee arrahmaanu sëñ bi génn ak ni mu duggee woon ak kurusam ne kan mooy jàng alxuraan bi may dégg ñu ne Thierno Souleymane Agne bu Tambacounda mu ne la gën a yegg si bi mu duggee ci biir moom kenn kottu dong ak Thierno Ahmadou Bamba Mbàkke mun na ko sëñ bi foo jógee mun a Tamba mun na koy seet mu ne sëñ Touba mu ne du man lii la yàlla woon da ngaa jaar si man mais du fii gaawal génn néeg bi mu ne est-ce que xam nga tur yàlla ba tudd Turaabiyu mu ne moom rek laa xam mu ne maa ngi waat ci yàlla akbar Seydina Muhammad man Amadou Bamba Mbàkke su ma laalee sama baaraam bi ci suuf ba àddina tukki mu di ngay doon génnal moo dama si mu lay xaar génnal sama néeg sëñ est-ce que sëñ boobu am na tey man ku ma fëggoon tey ne ma damaa seet sur li saxaar te yow laa gis ñu ne demal si Maam Balla Mbàkke dama ne du Maam Balla man nga gis man mii la sëñ Tuubaa ne ko génnal du fii demal Tiwaawan Alaaji Maalik mu lay xaar mu préparé ko ganam ak alxuraan bi mu jàng mu dem Tiwaawan la am lam doon wut yëpp bañ installé ko fii Tambacounda fii tey moom Thierno Souleymane ba mu am fi doom am fi tronom bi muy imam raatib bi ngeen seet si tey muy première chose ñaareel bi mooy sëñ Fallou Mbacke jaar na fi rahmatullahi alayhi gis ko tudd maam ko tudd Fadimatu Kebe soxna si imam raatib papay kii mu ne kii de daa am lu nekk ci moom bu juddoo doom bu jigéen lay nekk tuddee leen ko maam Jaara Mbàkke maam Jaara Buso yàlla def loolu am juróom-ñeenti weer mu judd muy jigéen tuddee ko maam Jaara mu ngi fii si ba léegi ko mu ngi dund mu ne ñu bëri ñu ngi fii ñoom jaxatee doomu Abdou Baax jaxate bi ñu bëri dañu fi def ay xadaayam di ko jox kon tey buñ yàlla demee loolu dox tey ba lii ñëw fii
ndamu imaam ratib la mais ndamu taalibe la mais ndamu alxuraan la kon jërëjëf yow mi nga xam ne yow la yàlla jàlli sa loxo jërëjëf Mame Balla Mbacke jërëjëf sëñ Mountaga waaye jërëjëf sëñ Touba ku nekk na jàpp sëriñam waaye bul xeeb sëriñu kenn ku nekk na téye sëriñ ba mu dëgër këng mais bul xeeb sëriñu kenn ñàkk dof ak ñàkk mun a dof dëgg mooy téye sa sëriñ bàyyi sëriñu jaamu di ko leen tuutal ñun na amuñu xam nga mais ay mag ñooñu yar li ma bëgg a xam tuuti rek mooy yéen ñëpp da ngeen aaya bi mu jàng summa awrasna kitaaba lazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi ñun ñu ngi si wa minhum muqtasid ñun ñu ngi si wa minhum saabiqum bil xayraati ñun ñu ngi si mais ñëpp àjjana lañ jëm kan moo am loolu kan keneen moo ko mën a am benn grade amatu ko ci àddina alxuraan te kooku taalibi laa wax de sëriñam bokk si moom waxaguma sëriñam waxuma sëriñam moom taalibi kenn kot dong rek moo ko am te mu jàng ko fii léegi kon alxuraan mooy dëgg la ko mag ñu téye woon tey ndax démb ak tey mooy problème dafa posé problème tey si ñun te ku yàlla dimbali ko mel ni moom ak ngeen ko waxee ak ni ma ko déggee wattu alxuraan dem di lu njët alxuraan ak ñu ko bëgg ba yàlla may la ndam lii nga jaar si imaam ratib jaar si ñun dañuy sant yàlla di leen sant kon ndeke mbir mi benn la murid yoo laayeen yoo njaaseen yoo benn la benn ndax borom xam-xam tijaan dafa ne tijaani chazani jaylaani wa xayrihimu qad awradu wirdahum rabbu samawaati kon lépp benn la lu ñuy teqale tey boo defee mbaxada bu weex ñu ne kii gunaas la boo solee bi ma sol ñu ne kii taalibe bi sëñ baara la boo solee bële ñu ne kii saade bi sëñ mbàkke la buñ nangati loolu mais tey daal pour yeggale gi imaam ratib bi mu wax mooy am na kontaan ndax ñu ñëw moo ñu woo téléphone ci crédit am man démb laa yegg si no astafal barke démb mais bi ma wooyee léegi wax ma mbir mi si li ma doon def lii la rek ñi fi toog ñu bëri dañoo tëj seen daara ñëw fekk si leen ndax jar na ko ñi fi nekk def naa bu ma compté seen tur day bëri rek mais ñëpp ay jàngat daara lan ni mu wattee alxuraan la gars yi wattu alxuraan da koo jar ñun lii tey fii ba bër seet lu ngeen wax ñu defal leen ko xanaa lu ñu amul ndaxte li nga def li tey ñu leen moo ñu saf ñaata nit lañ jël jox leen ay diplôme di leen tàccul di leen fompul te lii bokk ci te nekkal leen bër seet ba bër seet ñu leen tàccul yow nga dem fexe li indil ñu ko sëñ bi jërëjëf sa sëriñ jërëjëf yéen ñëpp jërëjëf di leen confirmer na li ma fi wax pour xamal leen ne ñun benn lañ de mais nag am na taalibe yambar am na taalibe yaafuus waaw man murid laa duma ànd ak tijaan man tijaan laa duma ànd ak laayeen man laayeen duma ànd ak njaaseen da nga matagul taalibe gis nga li nit di xëccoo nekk taalibe gën a jafe mais tey nag sëriñ la ñu xëccoo ñun waaw tey koo ne Ceerno Samba mu wuy la mais koo ne sëñ bi wala nga ne ko ci kaari la ngeen xuloo man na maa ngi ñaan yàlla li mu ubbi ak li mu tëjee parce que moom moo waxal boppam sëñ bee ko laaj wala maa balax ashuddahu wastawee ñaar la bii mu ngi surat Yuusuf ni mu ko waxee dëgg la bii mu ngi surat Asas mais li leen taxale mooy aawee bi ñaa ngi da koy xam kon léegi ñun pour wax xamal leen rek ne pour wax bi neex rek dañoo kontaan mais wax dëgg yàlla buñ ne tey ko dëkk Sëñ Tuubaa te mu suqandikoo Sëñ Tuubaa ak ni mu toll ak dayoom ak li mu def si alxuraan bu demee tey ba li des si ginnaawam kon Sëñ Tuubaa demut ku mel ni moom demut waaw jëmbu jël laxat rek mais la mu liggéey mu ngi fi ndax nee naa man mas naa si benn kàddu ma ne Sëñ Tuubaa ñett la fa liggéey ñu ne déet bari na man déet ñett la rek ñu ne lan la ma ne daa wax gaa yi dégg mu jëf gaa yi gis mu bind ba ko fi wax leen leneen lu dul loolu moom yonente yi ak saxaaba yi ak seen yëpp lii mooy seen liggéey benn mission bi rek la kon ñu ngi ñaan yàlla ndax lii mu sonn si alxuraan ak ay waajam ak sëriñam nam tuddee ay yi mu wax yal na ko yàlla tur si àddina bi yëpp tur ko si Sénégal yëpp tur ko si taalibe bi yëpp tur ko si sëriñ yëpp mais ñu ngi ñaan la Mame Balla Mbacke den liggéey ak moom ñun dafi nekkul xalifa Mame Balla Mbacke den liggéey ak moom dafi nekkul xalifa teew na moo tax ñu ñeme parce que am na loo xam ne amu fi woon moo tax mu am Cheikh Am Baro Si mooy xalifa Gunaas dañ doon bale fii armeer yi mu wax imaam ratib ñëw toog mu jële position wax ko gars yi ñëpp topp ko mu ne imaam damaa bëgg ñu jàng ay kaamil damaa bëgg ñu ñaan def ay berndeel doog a bale jumaa ji wala armeer yi te ñaari jumaa ñoo koy def candidat da koy def gu leen xam maa même ren def na ko lii sa xalaat Mame Balla Mbacke la kon li ma bëgg a wax la su ma amee si ngeen wax da bu ngeen xam ne ñun amul tugalóor amul bambara amul olof ñun ñooy yéene ñun mais nag yombul si ñun ndax parce que bu ngeen xoolantee fii am na ñoo xam ne man xam nañ ma mais am na ñoo xam ne ñu dégg rek xamante wuñ mais tey ñaata taalibe tey su fekkoon tey li ñu ko organisé diggantaan duñu xaj ci jumaa ji mais yéen da ngeen ko tuutiloo pour teral imam ratib mais imam ratib teral ñu parce que bu imam jëlee crédit am dañu woo tey bépp nit kuy jàngal alxuraan ñoo leen dimbale ma ñu teral xale bii mën wattu alxuraan ci turu Mame Balla Mbacke ak murit kon tey nekk ne mbir mi benn la kon imam jërëjëf wax dëgg yàlla 2 fois la ma woo jotuma ci 3e fois laa ko woo xam ne lii la ma ne taalibe yi wàcc leen
ñaata borom daara ñoo fi nekk fii ñëpp ay borom daara ñoo fi nekk kon li ñuy confirmer ne sëñ bi li nga def daa wax dëgg yàlla amuñ sa pay amuñ ko mais li nga jàngale doy na fay yàlla ne dama lay fay ba pare wa yazidahum min fadlihi yaa ko fi jàng ma yokkal si sama ngëneel man yàlla kon kan ma lu ma fay si loolu kon daal ñu ngi yëggal kilifa yi maam Balla Mbacke di yëggal sëñ Muntaga ak képp kuy jëfandikoo si murit imaam ratib mu ngi sant maam Balla di ko gërëm te di ñaan lu mel ni yàlla na sax si yéen sax si ñun sax si bépp jullit boo amee gàllankoor ngeen jéggal ma si wax bi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ Mame Balla Mbacké ak ci turam sëriñ Mame Balla mi nga xam ne mooy représentant xalif général de Mouride fii ci Tamba nekkal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla dafa dogal mu nekk ci tukki waaye moom moo waroon a teew fii yëkkati kàddu yi may yëkkati bi yàlla dogalee ñi tànn sëñ Kéemaan Gay mii ngir mu dem ci concours ba teewal fa waa Tamba sëñ bi dafa maa woo ne ma naa dugg ci groupe bi fédération bi wax taalib bi yépp nañ ko ñaanal mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm suñ borom may ko ndam bi yàlla dogalee ñi def loolu suñ borom may ko ndam sëriñ bi woote këram woo ma ne naa woo mbokki taalib bi yëpp jëwriñ yëpp ñi daje këram ma woo ñëpp ñi daje këram lam njëkk a def mooy làmb poosam yëkkati lu am solo teg ko ci sama loxo na ma lii maa ko tàmbalee balaa may wax dara li ma bëgg mooy na ngeen ko teral ko ngir yàlla ak alxuraan yemul ci loolu mu daal di tànn délégation boole maag sëñ Jiili mii ak sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Ablaye Guèye ak oustaz Sow mii na ma dem leen ci imam añ ngeen xamal ko ne ko ndam li ndamal jullit yëpp la ndamam la ndamal kilifa yëpp la comme moom mooy kilifa ci dëkk bi balaa muy jaar fenn na jaar ci ñoom saafanteek ñoom ñi ñaanal ko loolu moo waral jataay bii imam sëriñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi ndax bi ñëwee ci yow danga ñoo ubbil sa kanam jër mbil mi def ci yitte loolu moo waral jataay bii sëriñ bi ne ndam li sa ndamal diine la ndamal islaam la ndamam imaam yépp la yi fi teew te nii la ko sëriñ bi bëggee sëñ Touba ku xamut waaye képp ku xam da nga xam ne li mu woote muridullah moom jeexal na téere yi képp ku nam ma jëm ci yàlla rek yaa ngi ci biir sëriñ bi musta xaajale leen loolu moo waral sëñ Mame Balla def lii mu def barki dem ba rek lañ jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ñaari semaine lay toll biñ demee dama wax sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekkin wu rafet bi nga xam ne nii sëñ Mame Balla nekki na ko fi ànd ko jullit yi sëriñ bi kontaan ci loolu bëgg te noonu rek la war a mën a demee sëñ Tuubaa xàjjalewut léppam yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man sànna nii xayral xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu kama Mustafa kon loolu leer na nañ léppam islaam la diine la kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant ci taxawaay boobu bi ñu leen waxee liggéey bi ni ngeen ko fonkee ak ni ngeen ko jàppee mi ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax di xam ne mbég na ci bu baax sëñ Kéemaan ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ci turu sëñ Mame Balla yaa sa mbokk yi nga àndal yépp sëñ bu ñu ci tuddee sëñ Cheikhouna Gaye ak mboolem kilifa yi nga àndal di tudd sëñ Basiru mi di sant sëñ Basiru mii nag nga xam ne nii yitteem yëpp mooy alxuraan képp koo xam ne yaa ngi koy siifur ci réseaux sociaux yi da nga xam ne yitteem yëpp mooy alxuraan
sëñ Bassirou Gueye ñi ngi lay sant di la gërëm lii lépp bu amee yàlla nga ko jaarale ci yow di la ñaanal suñu borom gën laa kattanal gën laa dëgëral ba yéene yi nga am ci alxuraan nga defee ko ni nga ko bëggee sëñ bi ne sëñ Mame Balla Mbacké ne mi ngi lay sant di la gërëm kon ñi ngi sant ñëpp di sant yàlla di sant sëñ Touba di wax na sëriñ bi fonk gi fonk alxuraan moom sëñ Touba ñun ñëpp xam nañ ko gis nañ ko dimanche ji weesu rek bis ni ki tey dama ànd ak sëñ Mame Balla ñu dem siyaare ji lu kii maan a xew ci xam naa lii la doon firndeel mooy sëñ Touba ñun ñëpp dégg nañ ne musta tëdd ci lal yi mu amoon yëpp da ko daan jël lal ko ba mu jekk mu jël alxuraan di ca teg di fopp parfum di ci sotti loolu man dama ko daan dégg rek waaye dimanche ji weesu bis ni ki tey lal yooyu teg naa ci sama bët ànd naa ak sëñ Mame Balla dem daaray kaamil ñëw bil ñu barab boo xam ne ni am na ñu juddoo Touba ba génn àdduna mosuñu faa dugg man mii di wax ak yéen Touba laa yor waaye mosuma faa dugg keroog dimanche ji weesu laa fa mosu dugg ñu ubbil ñu fa nga lal ya nga xam ne nii moom la Sëriñ Touba daan teg kaamil ya ñi teg ci suñu bët mi ngi ci vidéo yi gis ngeen ko kon sëriñ bi ku ne xam ne ne fonkoon na alxuraan am na fu mu ko tegoon kon bu la yàlla dimbalee sëñ Kimaan nga ciy góorgóorlu ba lii xew ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom guddal soo fan wéral say cër sëñ Mame Balla ne mi ngi sant nag waa Tamba gépp di sant taalib yi ndax bi leen ko waxee ñoom ñëpp waajal nañ ko ba def ci lu kawe njort kon nag ñi ngi ñaan imam ngeen ñaanaloon ñu ko ñaanal julli yëpp suñu borom guddal fanam wéral cëram ñaanal sëñ Bassirou mii nga xam ne ni lépp ci moom la jaaree suñ fi jógee nag ñi ngi ñaan taalib yëpp ñun ñëpp ñu àndandoo maase dem kër sëñ Touba ga fa lañ ko fas yéenee terelee ndax am na ay faggu def yu ñu faggu ay cadeau yoo xam ne fas yéene nañ koo jox ci turu mboolem taalib yëpp fas yéene faa yéen donc moom fas yéene. nee na lii yëpp de dara waralu ko lu dul màggal alxuraan rek ak màggal ki nga xam ne moo màggal alxuraan te ñun ñi wala sax commencé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mag ñi passé ñi fi sëñ bi lim léegi ñëpp ñoom ñëpp amul lu ñu bàyyee lu dul alxuraan kon ñoo ngee ñaan yàlla ni ngeen ko waxee commerce xam nañ li si nekk de liggéey xam nañ li si nekk neen loolu yëpp nit bàyyi ko topp xam-xam ci topp ay xam-xam ba yàlla may ko lu mel nii ñoo ngi ñaan yàlla yal na leen si yàlla defal barke yal na yàlla yokk sutura bi yal na la ko yàlla yoreel yal na yàlla guddal fan yi yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte tëj seen liggéey tëj seen kër Dakar ba fii di ànd ak moom yéen tamit yal na yàlla leen yàlla taxaw si barke alquran al azim yéen ñi bàyyi tëj seen liggéey tamit topp ko tey ba fii muy góor muy jigéen mag mu ndaw seen soxla ngeen bàyyi si ginnaaw yal na leen ko yàlla fajal si barke alquran al azim yal nañ yàlla tuur suñu barke suñu waajur yi meññ suñu barke suñu sëriñ yi nee na yàlla mun na ko am na ko yal nañu ko yàlla defal kontaan nañ bu baax ku nekk bàyyi na soxlaam ñu ñëw fii teral gi ngeen mooy alquran teral alquran karim yal na leen yàlla teral nee na amuñ dara dul alquran yal nañ yàlla may barke alquran kontaan nañ bu baax kontaan nañ bu baax ñu ngi wax ñoo ngi wax fépp fi ngeen dem fii si Tamba fii ba sëñ bi ba fii ba Touba mooy imaam laate mu ngi sant mu ngi gërëm mu ngi sàkku ñaan ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen sàkku encore ñaan yal nañ yàlla may ñu yàgg daje xam ne ay xéewaayu alxuraan yu mel nii yal nañ ko yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi wax na bismillah bismillah leen nee na am na ñëw fii di gàttandu sëñ bi depuis ay 9 heures wala ay 8 heures nee na albarka yéen nee na la ñu wax rek ñëpp bàyyi nañ seen njiite bàyyi seen daara ñëw di màggal alxuraan ndax xale bi yal na leen yàlla taxaw yéen ñëpp bi jaahi rasulillahi indallah yal na yàlla jàmmal ndax réew mi yal na yàlla yokk sutura ci réew mi nee na fii ba Palestine fu yëngatu am ci àddina bi yal na fa yàlla def jàmm nee na lépp daal yal na ko yàlla jàmmal si barke alxuraan bii nit nga xam ne moo ñu indil tey fii yal na yàlla defal loolu si àddina bi yëpp
nee na suñu xarit suñu sëriñ suñu wëllëre maam Balla Mbàkke mi xam ne daa tukki yal na ko yàlla sàmm si jàmm mu ñëwaat si jàmm fekkaat ñu si jàmm yal na ko yàlla sàmm foofu bi jaahi rasulillahi indallah ñoo ngee def ñaan ñu defal ko ñaan ñu defal suñu bopp tim yal na nu yàlla nangul barke suñu sëriñ yi bi jaahi rasulillahi indallah ku nekk fa nga toog nga jàng fatiha ak salaatul fatiha wala salaatu ala nabi bu nit man ñu boole si ayatul kursi yu ak yaa latiif juróom-ñeenti yoon alam nashra benn yoon qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naasi ñu tëjee ko salaatul fatiha wala salaatu nabi bu nit man bismillah. daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëf fa tey daara man yoru may diplôme ndax xaw ma man njëriñam teewul ma xam fa ngërëm lii lépp nag daara daara ma jox ngërëmam daara ma jox dërëmam moo tax ma moytu xërëm ma sopp man daara mooy tax nga xam sa borom boole ci xam sa morom day tax sa xel mi xalam fonkal ma yow daara génnee ci xol bi lëndëm rocci ci xel mi xërëm day tax sa ruux du gërëm fonkal ma yow daara doo juum ba saaga sa yaay mbaa sax nga saaga sa baay boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfub daara jëlal sa doom jox ko daara doo ko réccu ba faw daara jagal ñi fi woon bul jéema xeeb daara jëlal sa doom jox ko daara doo ko réccu ba faw daara jagal ñi fi woon bul jéema xeeb daara kuñ fi sukkal mbaa di raamal lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saafani